maa ko xam ñu nga xamante depuis 2002. mu may tegal ay combat bëgg ma lool aussi. tey foofu bu nu ma xàmmee ginnaaw yàlla suñu borom moo tax parce que jamono jooju fu mu toog wuli sama doom di ma sagoo di ma tiitaroo ma ne tam vraiment ma koy sagoo sama doom bi ma jëkk a am moom laa ko tudde ma amaat doom ma tudde ko jabaram mu yaay Ndeye Marème muy nit ku baax nag vraiment tey daal Sénégal gépp a ñàkk bilaay wala mënuma sax wax tey parce que wax dëggu sell tey yan jikko moo la gën a neex ci Alaaji Gaston ba tax nga tuddee ko sa doom parce que taaw doo ko tuddee n'importe qui. waaw jikko bu ma neex la ci moom mooy nit ku dëggu la nit koo xam ne la ku baax la ku am colère la wax dëggu si yàlla bi ñu àndee ñu ànd ci ngor man naw ko aussi ci njabootam dama dem këram ma gis ni mu fonk njabootam fonk ay doomam vraiment muy xol bu rafet la yor ba si na ma booy nag boo ko jegewul doo ko xam mais Gaston kenn gënu ko xol bi lay walay taala man yàlla dafa dogal 2002 ba tey mës ñoo xuloo mësuñoo werante mësuñoo meroo bi lay walay taala joxoon cër ruus ma man tam vraiment ma ruus ko tey daal vraiment ma dul mënuma wax lu bari parce que vraiment sama papa sama baay parce que dafa dikk ba reefan ñaari yoon seet si ma barke Seydina Mohamed sama baay bi ma jur ne ko jox naa la ko sa dooma tey ay doomam yëpp ma def comme rak ku ma ci gis da nga may jàppee mag ak rak bilaay walay taala maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di wax ni kullu nafsin sa'iqatul maut teg ca kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram di wax Gaston yal na ko saa borom yàlla xare àjjanay firdaws yal na dee di nooflaayam lii dafa am lu ci suñ borom di jàngale tey mbooloo mi laata ñu fiy jóge suñ borom dee dogal keneen ki ciy topp joxoñ na ko te ñun mënuñu la ko wax kon war nañuy rafetal ànd bi war nañuy rafetal jikko yi bu ma tekkee aay bi ma wax rek yàlla dani kul nafsin saayxatul mawt bakkan bu ñam dund da nga ñam dee bu yàlla waxee loolu wëlbatiku waat ni kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram lépp luy tooy ak luy wow man yàlla dinaa ko fi jëlee ginnaaw nag suñ borom rek moo fi dul jógee kon ñun xeetu Seydina Muhammad ñoo nekk xeet wi gën a gàtt aw fan ci àdduna kon ñun lu dul rafetal ay jikko ana Gaston ma fi nekkan dem na ku koy remplacer yàlla rek moo xam ana lim doon def jëfam dañ ko jàpp otage li ñu mën ñooy jullit yi fi des mooy ñaanal ko intervention suñu boroom yaakaar naa tey lañ koy denc tey lay ñëkk guddi gu jëkk ci biir bàmmeel amul dara lu mel ni moom yàlla na dajeeg maraakam yërmande yàlla bu mu gàtt ci ay laajam yàlla na ko saa borom yàlla defal sutura su rafet njortu ci biir bàmmeel loolu lañ koy ñaanal yàlla leçon nag dañ ko war a tiire ci ni àdduna bi doxee xam ne àdduna lu fi nekk da nga fiy jóg rabbul izzati wal jabaroot moo fi dul jóge muy yàlla suñ borom yàlla rek mooy yàlla lam yelit walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bu ko defee yàlla suñu borom day daal di tàllal séesam ba mu nekk wasamaay saatil kursi yu buñ sofale woon asamaan suuf ak géej séesub yàlla boobu moo ko ëpp yàlla nag ko am fayda la lépp lum nu wax dina ko def moo tax mu bind dee bind dekki yuux yi wa yumiitu wa wax ala kulli shay'in xadir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. moom day monté nii quoi c'est bon alors bokk internet bi ni nga ko gisee ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy hôpital principal donc précisément ci morgue bi pour assister levée du corps bu suñu papa Gaston Mbengue nag nekkoon nit koo xamante ni vraiment apporté na lu bari ci sport Sénégal surtout ci lamb particulièrement depuis lu am solo ba ñu tuddee ko le Don King de l'arène moom moo fi bàyyeekoo nag ni démb donc juste après combat wu ki nga xamante ni mooy Bombardier ak Franc fële ca arène nationale ginnaaw gi rek la ñu gis ndeysaan
presse bi ku nekk di yuuxoo ko jooy ñu xam ne nag vraiment am na lu xew ci la ñu laajee ñu ne ñu Papa Gaston moo fi bàyyeekoo ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko d'abord xare ko aljana wooyu ko suuf ci kawam mu nekkoon nit koo xamante ni vraiment li ñu gën a remarqué ci moom mooy ak dëggoom ak nangoo liggéeyam ndax koo xamante ni vraiment dafa jugee Louga ñëw Dakar dëggal boppam te bi muy ñëw dëgg ngeen histoire am indiwul dara reyante ba nekk fii ba dégg fi daal yi donc kooku mérité na hommage bu nekk fii ci réew mi ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko vraiment xare ko aljana mais li ñuy gën a retenir ci moom rek comme ni ñu ko waxee sànq mooy sa franchise ndax dëgg moom lu mu tàng dina la ko wax. donc ana Malick ñu ngi ziar bu baax Fadel donc mu ngi noonu image yaa ngi noonu ngeen di gis. ana Malick donc voilà. dëgg naa la naka yow kala bi solo Malick fii. Malick dugg na. xool yi li ma war a heure bi laa xam ñëwoon ci mbaax heure bi la. waaw ko suba mais man dama suba saa yi ma ànd ak moom si saa yi may woo sànq ba léegi. wuli. jërëjëf mbokk internet yu MPROD ñu ngi leen di sant bu baax di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun tey ñu ngi fii ci hôpital principal côté du corps suñu papa Gaston Mbengue ñu koy waajal yoon bi ca kër dëgg dafay ñu fekk kenn ci doomam ñu mujj jërëjëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله
وقفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاح بخيف ومشعر ضياء رسول الله.